libéré wu même da fa waron tok ba bou jeex voilà xeyna tafa da fa senti di peut-être insécurité amna je ne sais pas mu jël ay responsabilité dem mais lu ko ci fekk aussi digantem la ak promoteur bi ak digantem ak CNG parce que c'est un contrat contrat la bu nga xamné dikna ba fi ñewna ba fi donc contrat la bu nga xamné daf ko lier ak le promoteur en tout état de cause qu'il pleuve qu'il vente ou qu'il neige mom dafa waron tew lutax tewul nak après dina ko expliquer bu fekke ni amna ay conséquences ci wara am digantem la ak promoteur bi ak digantem ak CNG mais ki nga xamné moy boy ñaan tewna pour remplir sa part de contrat ñi remercier ñi nga xamné ñodi wa lewto parce que nekku ñu ci sen baptême du feu dañuy fatalé né amna ñu fi une saison volcanique en 2018 ñom lañu dugg ci lamb biñu ñëwé ñom patialis ak ñi mu andal def fi saison bu nga xamné il faut ñu fatali wat nit ñi ni nekku ñu ci sen première expérience dalu ñu ba ndax dañu teug Jeen Diouf Kayré Marlé en 2018 bo ñu duggé teug Tafatine Yekini Junior teug Amaneex Boy Bawol teug Tieties ñu teug fo Modou Anta ak Bayma Ndion teug Boy Nyami ak Sathies teug Amasen ak Bombardier donc Djourben aussi teug nañ fo combat Am Diouf ak Forza donc dañu nek ñu nga xamné am nañu saison bu nga xamné saison volcanique la woon min nañu pass bu reuy voilà min nañu pass bu reuy min nañu takusan bu reuy min nañu organisation bu melni c'est pas la première fois nous dajale fi ay mbeur xeyna incident amna on le déplore mais boy ñambi tok dinañu waxtaan ak mom ñuy ñaaxat encore une fois ñi and ak mbeur yi ñu gëna and ak dal gëna am discipline parce que nit bul bañ ku la sédd ci galu xaj mais buñ la fekk ngay lamb daño wex dunk ta Max Marga da fay faral di wax ne benn bañ dafa wara fonk ta wex kon buñu yaq li nga xamni moy suñu alal moy suñu trésor jëgani wuñ ko moy suñu tassane ni tassane gi ñu nek mais malal Malick jërëjëf man dafa am lo xamni bëgg na ñu saluer ko blamé wuñu kenn mais lañuy saluer staffu Boy Niang professionnalisme biñu indi ndax gis nañ ñom Burhan ak ñi mu andal bimu tangé ba tang fexé nañ ba Boy Niang do dugg ci si sécurité ñew tok damay wax ni ñi ñuy andal souvent xam nga sank ma ngi koy wax ñu xawa lool dama né lamb sport individuel la bes ba le 8 Boy Niang cote ak Tafatine cote ñoy nekk ci digg geew wi na leer légui ñi ngay andal da nga dañu wara am autorité ci yow xam nga comprendre fi may waxe xaw ma ñi ngay andal xam nga tay Boy Niang ñi mu andal ni yépp ay grand Burhan ak yépp lu ñu wax Boy Niang loolu lay def bala gay ñi muy andal ay ñom Aziz Ndiaye ak ñooñu luñ ko wax mom lay def modlo ñu ko wax loolu lay def waxuma ne Tafatine du ñi mu andal liñ ko wax duñ ko def mais da nga wara am ño xamanteni ni dañ la wara rus ba soone dama ne suñ la ne dama ne nga dem tok mais bo and ak ño xamanteni comme Lamine Samba euphorie mo leen di yobbu nañ dem bu fi dugg nañ dem bu fi dugg nga dugg sa auto dem bu boba yow lañuy yakal yow lañ dag sa xaliss man suba doon tafa damay waxu legui bien sûr ñew honoré sama corps ah bien sûr parce que ça qui est bien sûr bien sûr c'est la vérité quand même wa la ta nak ñuy jokalante ak Boy Niang mi nga xamne mo fi tew dañuy daaju duggal benen danan bo xamni momi tam tabarakallah ma sha Allah laf chat ci mom yalla defal na sa su yekete ka dom nopi deg deg xoli toy xali tapé koku Burhan Cissé dañ ko wowe dañ ko baye mu dik nak aboy kat bu mag la bo xamni way ko tiosan la bo xamni tabarakallah ma sha Allah dañ ko découvrir fi Sénégal découvrir ko way kat tiosan ci bir tiosan